xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jërë ngeen jëf ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD. saaga ak menace contre leader bii di Franck Pimpi brigade de recherche bu Faidherbe daal di koy teg loxo. La brigade de recherche de Faidherbe relevant de la compagnie de gendarmerie de Dakar daan nay procéder à l'interpellation di carreleur Mor Kanté ñu naan ko Pimpi ngir menace ak injure. mbir mi ngi commencé ginnaaw boo xamee ni dafa publier ab vidéo ci réseau social bi TikTok. ci loolu yi moom Pimpi ak yeneen ñaari nit day di ay suspects yoo xam ne identifié nañ leen par les enquêteurs ñu doon yëkkati ay menaces à l'encontre des lutteurs wala du lutteur Émile François Gomis ñu naan ko Franc. ci vidéo boobee mise en cause ñu doon déclaré nag daal dinañ dal ci kaw Pimpi physiquement waaye ba tey ci loolu yi nag daal dem nañ sax ba yëkkati ay kaat saaga yu ñaaw di ko teg ci kaw ay waajuram. ngir laver honneur am nag moom Franc ci boppam daan nay dem ca yoon daal di déposer ab plainte ci kanamu procureur de la République qui confie l'enquête au Major Tine chef de la brigade de recherche de Faidherbe placé en garde à vue. Pimpi ci boppam nag daal mën nañ koo déférer ci semaine bii ñu dëgmal. ba tey ci loolu yi ci la ñuy jàllee ci beneen xibaar muy mbirum ca mu doy waar ma xew ci Wakaam. gendarmerie ci boppam nag moo daal di dagg ab soirée boo xam ni jàpp nañ ci juróom-ñetti nit. brigade de recherche de Faidherbe day daan nay démanteler ab rassemblement suspect dans un appartement de Ouakam 8 individus bokk ci kenn koo xam ne ab directeur général la daan nañ leen placer en garde à vue pour usage de produits illicites comportement contraire aux bonnes mœurs. opération bi nag mi ngi am ginnaaw bi nga xam ne dañ leen a boole ci loolu lii ci la nag gendarmerie daal di ñëwee daal di infiltrer boobu lépp bërëb ba jàpp fa juróom benn jigéen ak ñaari góor ñoom ñi kon nag daal. ginnaaw bi ñu leen jàppee daan nañuy weddi nag lépp loo xam ne jëm na ci mbirum ak contre nature ñuy xam ne ñoom ñi kon nekkuñu woon ci yooyu waaye ginnaaw ba daal jamono ji ñuy wax ak yéen daan nañ leen di placer en garde à vue ginnaaw bi nga xam ne daan nañuy informer le procureur ci jëf ji nga xam ni moo na leen fekk ñu ko doon def. dañaa ngeen abonné te aimé vidéo bi activé cloche de notification bi jërë ngeen.